te yàlla kat dafa wax yonent bi ni ko kaay ñu déeyoo maak yow ak Jibril am na nu noon bu rëy de mu di Iblis ñu ko tam maa ko xam maa ko may ba mu doyal su ma la waxee ni mët na noon rekk jàppal ni mët na noon seetal loolu yàlla may nit may mbindeef Iblis du nit ci énergie lañ ko bind énergie biñ ko bind bët du ko gis moo tax ba mu ne xalaqtani min nuur ñu corrigé waxam ba ni xalaqtani min naar parce que yàlla ku mu bind ci nuur du la sànk waaye ku mu bind ci naar man nga sànku naar mooy énergie bi mu bindee Iblis bët du ko gis mën na ñëw sa kër fukk yoon ci bëccëg bi doo xam ñëw na walla teg waaye doomu aadama ci suuf lañ ko bind moo tax fokk nga gis yaramam ci suuf lañ ko bind bët mën na ko gis Iblis énergie bi ñu ko bind sew na ba bët mënu ko gis waaye kàttanam rëy na kàttanam rëy na yàlla wax na yonent bi ni ko moom la nu am comme noonu nan ko wattu nan ko wattu am na atam ku ma ci bind lettre dama dégg sa déclaration ca gàmmu Tiwaawan nga tudd Iblis est-ce que vraiment Iblis am na ku amul woon yàlla du ko tudd waaw ndax moo bind waaw lu mat a bàyyi xel la ndax fa muy natt dafa sore ci nit te mooy fi yàlla tëdd xol Iblis bu foyee sa xol dara dootul rëy ci yow ku ñu tudd nga saaga nga defe ni njàmbaar la ci yow fekk na dafa xam fa yàlla kaste xol ba xam na ko yàlla xamal na ko ko bu ko dindee loodul ñemeeti amul looloo tax yàlla wax yonent bi ni ko sa asxaab yu baax yi ànd ak yow nga di leen invité añ bu ñu añatee ba noppi bu ñu waxtaan ak sa jabar yi dàq leen ñu génn ndax fa ma kaste xol Iblis xam na ko te bu ko dindee ku warula bëgg sa jabar dana bëgg sa jabar seetal loolu lu ko gën a garaaw dem na ci ba jël loi bu day na ñey ndax sang yu baax yi waroon yonent bi ñi ci xalaatoon ni bu dee ñii ni man Sidna Aïcha lay takk ñii ni man diw lay takk fekk yàlla yëg na ko yëg na ni Iblis a ngi liggéey mu jël luwaale interdire gannaaw yonent bi bu benn jullit jéema jël jabaram yombul yëf yi yombul nag ma wax la ko tey dañu ko doon xalaat kat ay sang lañu yoo xam ni yonent bi jaral na leen lu ne waaye pour barkeelu jaral na leen it bu fi jógee ñu takk jabaram
te yàlla itam gis na ci ni rekk Iblis ay liggéey fa mu kaste xol xam na ko dajjati na ko te ñoo gën ci nit ñi yàlla ni ko bu ñu añatee yewwi leen toogaayu waxtaan bi bu mu am pour wax la ni yonent bi yàlla dafa gérer quotidien amatul fu mu jëm bu jàddee mu wax ko publiquement ni ko jàdd nga ñu def ko aaya mu wàcc jullit bi gën a tuuti xam ni yonent bi jàdd na moo tax mu ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi waaw ñu ko doon ñu doon jéem a mel ni moom mu ne ki ma yara tax waaw